yëkkati gi président de la république yëkkati ay loxoom bi muy julli dafa xaw a jur tuuti polémique. am na ñoo xam ni génn nañ di ci wax lu leen neex mais gis nga Sénégal moo bëri ay dof yoo xam ni seen bopp yi comme ay xeer lañ ci def. gis nga su fekkee nit ki dafa amul xam-xam bala moo génn ci penc mi di wax di weer boppam day laajte ba pare. gis nga li ñuy tuddee julli aj ay loxo ak julli wàcc ay loxo boo dee jàng faratee julli ba mu jeex doo ko ca dégg. boo dee jàng sunnay julli ba mu jeex doo ko ca dégg. boo dee jàng sax li ñu sopp ci julli ba mu jeex doo ko ca dégg. li ñu sib ci julli aussi boo ko dee jàng ba mu jeex doo ko ca dégg. kon lan mooy jafe-jafe bi kaneen maanaam nit di def lu maanaam nit di jullee façon bi yow nga jullee façon bale nga bëgg a tànn ci la muy jullee benn affaire boo xam ne si affaire bu woyof a woyof li ci julli defarul julli yàqul julli nga bëgg caa banque nga bëgg caa duut sa baaraam ba war laa mën a tax nga bëgg a taqale ko nit ki ci yenn xalaat yi. am na yoo xam ni yëfi dof la nit day nite di xalaat nit di gis nu nit bu fekkee war ngaa yëkkati sa kàddu nga waxee ci xam-xam. aj say loxo ak yëkkati say loxo bokkul ci farata bokkul ci sunna bokkul ci li ñu sopp. kon lan mooy jafe-jafe bi ku mu neex booy julli nga aj say loxo ku mu neex booy julli nga wàcc say loxo li am solo mooy nga jullee ni ñu la ko sante nga ñaan boo pare suñu borom nangul la ko. su fekkoon gis nga koo xam ni day julli di jëm soow nga mën a dal ci kawam ni ko kenn du jullee nii. bu fekkoon gis nga kuy julli juutal rakkaay yi nga mën a dal ci kawam ni ko ni ngay jullee du nii. waaye nit ki da ngay gis koo xam day critiquer wàcc ay loxo wala aj ay loxo te am na ku nekk ci wetam koo xam ne si du jàpp du julli faalewul waxtu julli yi te du duut ca kooka baaraam wante day dikk ba ci ki nga xam ni day yëkkati ay loxoom wala ki wàcc ay loxoom muy duut ci loolu baaraam. loolu amul solo li am solo mooy na nit ki gëm suñu borom jullee ni ñu ko digale mu jullee ni loo xam ni du farata du sunna ëpp naa teg sa baaraam bay taqalikook sa mbokkum jullit.